asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di wax ci wax ji nga xam ne moom la nit ku bon ki yëkkati muy Assane Diouf muy nit ki nga xamante ne nii ci xeetu Firawna la bokk dafa alku maanaam nit ku tekkiwul dara ci réew mi nit koo xamante ne nii yàlla daf laa jéppi Serigne Touba jéppi la nit ñu baax ñëpp jéppi la ba yow ci sa bopp da ngaa alku àdduna ak alaaxira tey nag mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci suñu kilifa suñu wasila suñu sëriñ bi suñu lépp muy porte parole bi di Serigne Bass Abdou Khadre ñu koy ñaanal yal na ko yàlla may gudd fan ak wér. Assane Diouf yow ko xamadi nga ku bon nga yow ko alku nga yow soo respecté woon Serigne Touba dëgg doo yëkkati kàddu yi di ko teg ci Serigne Bass Abdou Khadre ki nga xam ne tey jii moo yor kàddu Serigne Touba fii ci àdduna nga yëkkati baat yooyu di ko teg ci kaw Serigne yow ku ñàkk ku bon nga yow ku ñàkk teggin nga ku ñàkk teggin nga àdduna bi nag ñëpp ngi lay déglu ngay wax lu la neex wax ngaa wax léegi yaa ngi ci biir kilifa yi sénégalais yi nag ñoo ngi seetaan loo xamante ni nii barke Seydouna Muhammad gars yi wax leen Assane Diouf dafa bon Assane Diouf li muy def du dëgg du yoon toog di saaga kilifa diine yi di saaga di amul ku mu bàyyiwul lan la Assane Diouf lan la yow mayal nit ñi seen jàmm yow doo dara tekki woo dara ci réew mi amoo fi dara fële nga nekkoon toog fa di def lu bon lu nekk ñu renvoyé la fii nga ñëw lan la yow munoo may nit ñi seen jàmm yow ku ñàkk teggin nga ku ñàkk kilifa nga ku ñàkk taalibe nga yow Serigne Touba nawloowu la billahi lazi laa ilaha illa allah yow Serigne Touba nawloowu la bokkoo sax lu jege ci Serigne Touba xamu la baat Serigne Touba boobu na génn ci sa làmmiñ ngir yàlla ak yonent bi Assane Diouf régleel bala nga di nga toog nag gis loo xamante ni nii doo xam fu mu jóge barke Seydina Muhammad maa ngi jégaluwaat baax wasalaamaaleykum ñoo ngi jégalu ñëpp di jégaluwaat bu baax a baax di wax nag nañ leen wax ci Assane Diouf parce que ëppal na Assane Diouf dafa ëppal wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf